ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel xibaar yi marax yi fii ci M7 TV tey nag ponk ci gën a fës bokk na ci tontu bu njiital gouvernement wu Sénégal Macky Sall yëkkati fële ci sommet Afrique États-Unis ci wàllum 3e mandat loolu nag jàngat bu yaatu boobu Pape Sadio Thiam def analyste politique dinañu ko ci defal. ñu waxaat ci leneen ba tey des ci gouvernement wu Sénégal ak naal bi nga xamante ni naal nañ ko fële ca séminaire intergouvernemental bi li Boubacar Seye gis mooy Sénégal dafa tënku ci France ba mu ëpp loolu waral sax laj ji daal di am. ci càmm gi la ñuy wax jëmale ci rëkk-rëkk yi nga xamante ni jamono yi mu ngi koy dund jëwriñ ji ñuy jox wàllum finance nag ci semaine bi ñu jëm dina ci andi ay jubbanti looloo gënoon a fës ci ponk yi bu ngeen taaxarlew tuuti ñu yaatal. mbiri Amy Ndiaye ñibbi mi ngi wëyandi ba léegi ginnaaw bi ñu leen téye ab téye négandiku ca talaata ji ñu génn ñaari député Massata Samb ak Mamadou Niang tey lañ doon jàkkaarloog àttekat bi procureur bi nag teg na leen lu bees di ci seen ndodd ginnaaw bi ñu leen toppee dóor ak gaañu gaañu yu ñu teg ndaw si ba waral sax moom mu am ab certificat médical yu ñaar fukki fan ak ñett ñaari député yooyu itam ñi ngi leen di toppee menace de mort bu ñu leen di déglu nag ñoo ngi doon sàkku ci l'enquête bi mu dooree ngir ñu yëkkati seen mbalaanu kiirlaay laata ñu yoon di def liggéeyam ñu bañ a caxat-caxate seen ak yelleef ñoom ñaari député yu nag nangu ñu àddu benn yoon si nëbbatu bi ñu jàpp ne dañu ko nëbbatu woon ak plainte bi leen Amy Ndiaye ñibbi defal tey nag yenn ci ay Moustarchidine ak député teewoon nañ fële ca palais de justice looloo waral sax mu amoon ay coow ak yëngal jamono bi ñuy waxee yéen nag ci bi 4 heures di jot nag député yi nga xamante ni ñenn ñi bokk ci PUR ak waaye askan wi ñoo ngi doon def ab conférence di ñaaw li arrestation yi nga xamante ni nguur gi mu ngi koy defa jëmale ci ñoom nee na du ñu nangooti benn yoon ñu caxat-caxatee seen ak yelleef. waxi 3e mandat daanaka mënu woon ñàkk ca sommet Afrique États-Unis bi ñu amaloon tontu bi njiitu réew mi andi Macky Sall taskatu xibaar yi nag lim leen tontu dafa yokk kumpa ci ñàkk a bokkam ci élection présidentielle yi di ñëw ci atum 2024 ban jàngat lañ mën a def ci kàddu yi njiitu réew mi yëkkati ñu déglu tontu bi ci analyste politique bi di Pape Sadio Thiam andi ci téléphone Rokhaya Pouye. waaye dama jàpp que ni. léegi mbir mi daal leer na kàtt gi leer na ndaxte moom président Macky Sall buñ ko sollicité waan bu daan def ay interview boo ko wax ci 3e mandat bi li mu daan tontu moom mooy que ni nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs loolu la daan wax. waaye léegi boo liiree interview bi li mu wax dane juridiquement daara mënu ko tere pour mu nekk pour mu daganaat pour ñetteelu yoon bi baatu sénégalais yi. leer na léegi ci bopp nit ñi que ne il y a des possibilités pour que moom mu solliciter un 3e mandat li tubaab di wax faut pas se bercer d'illusions bu kenn nax sa bopp mbir mi c'est une question de temps maanaam li dëgg gi daal rawul yi bët maanaam ci kanam tuuti dina gën a leer daal ci kanamu Sénégalais yi. ba tey ci njiitu réew mi la ñuy desandi ak gouvernement am naal bi gouvernement wu Sénégal yóbbu ci séminaire bi dox ci diggante France ak Sénégal njiital ONG Horizon Sans Frontières bi mu gis mooy Sénégal dafa nekk ci diggante tënku ci France ak laj ji ci wàllu bëgg-bëgg dañoo war a xalaat si lu jëm ci wàllum ñàkk xëy gi wala immigration waroon naa nekk loo xam ni état wu Sénégal da ci jariñu ñu déglu Boubacar Seye nekkoon ab invité de la rédaction ci micro wu Basile Mané. xale yaa ngi dee ci géej gi qu'est-ce qu'il faut pour cette jeunesse là pour stopper ñii dee tey ci géej gi ñaata nit ñoo dee ci géej gi sànq avant ngay ñëw la ma nit di woo di ma gisuñu ay mbokkam depuis xawma kañ donc je pense que l'urgence c'est ça. Le chômage endémique des jeunes. Comment nous xeexee l'extrême pauvreté ndóol dans notre pays nan la ñu mën a lutter contre les inégalités sociales. yëguñu askan wi li muy daj. donc ce qui fait que man pratiquement je n'attends absolument rien du tout. Moi je n'attendais rien te bëri nañu au sein du que tey damay faral di wax ni am réew kenn ko yore ci ay bor. Parce que l'aboutissement c'est des ajustements structurels yoo xam ni dëkk bi ñoo koy askan wi moo koy fay wax naa ni la Banque mondiale le Fonds monétaire international ñooñu musuñoo développer am réew
France mënta développer mënta jàppale Sénégal parce que France ñu ëpp doole Sénégal gis nga deuxième trimestre 2021 bi 2022 bi la France mu ngi doon affiché woon une dette extérieure boo xam ni supérieure na à plus de 115% de son PIB kooku mënta dimbali kenn. Le Sénégal tey soxlawul France le Sénégal soxlawul France moo soxla Sénégal damay wax ni Sénégal mu ngi dugg dans une nouvelle ère géopolitique avec la découverte des Guinéens. Il faut que Sénégal xam boppam. Il faut que Sénégal wane fulla. Il faut que Sénégal bañ waratul nangu ñu koy fowee réew yu mel ni France di ko fowee taxaw fële naan ci lii leneen la ñuy waxaat jëmale ci wàllum jur gi ci fan yu néew nag daañu jubanti rëkk-rëkk yi nga xamante ne moo am ci wàllu jur gi ginnaaw bi ñu toogee ci lu ëpp juróom benn weer te defuñu dara ci lu jëm ci wàllu ndàmpaay yi nga xam ni jotuñu ci ak itam yokkute salaire yi nga xamante ni jot a am jëriñ ji yor wàllum koppar gi dina taxawal ci semaine bi ñu nekk lu jëm ci wàllu mbir yi le ñu teewlu leeral yi ci Amadou Lamine Carré andi nag mooy secrétaire général bi ëmb liggéeykat yi nekk ci jur gi. Retard de paiement indemnité interne yi li ko waral mooy élevage rek fayekoogul lu ko waral mooy ñoom seen arrêté amaguñ ko woon parce que bi Abdoulaye Daouda Diallo di dem signé woon na arrêté agriculture ak pêche ba mu des suñu bos moo tax ñoom ñu fayeku woon 7 mois élevage moom jotuloon fayeku benn weer maintenant le nouveau ministre muy Mouhamadou Moustapha Ba signé na arrêté bi depuis vendredi. Donc, procédure, nous avons fait au niveau du Trésor et du ministère des Finances. Donc, dans la semaine, les agents seront payés et tout le personnel. Concernant les 50 milliards de rajouts, parce que d'habitude, il y a des sommes extrêmement fortes. Yo xam daan nañ ko def ci budget ministère bi li ko waral mooy souvent dañ daan bokk ci agriculture ñu loger ko ci ministère comme PASA par exemple PASA Lomacaf bi nga xam ne agriculture boobu mais élevage la ñu defoon budget bi. Li concerne nag le parc automobile les 35 véhicules automobiles et 125 motos kooku defe naa ni ñu ngi woon ci période de rodage et incessamment defe naa dinañ ko jox chef de service régionaux yi ak départementaux yi plus agents yi. ci kàddu yi Mamadou Thior yëkkati la ñu wax tëj bi ñuy tëj taskatu xibaar yi day delloo démocratie réew ginnaaw loolu la Mamadou Thior xamle. mi ngi ñaawlu itam lëndëmal gi ñu naka lëndëmal li nga xam ni yoon moo ko teg muy lu jaadu di démocratie wax li nga bëgg a wax te mu dëppoo ak yoon ci li mu xamle réewum Sénégal dafa war a bàyyi xel yeneen réew yi maanaam jël exemple ci ñoom li ñuy doxale ak amale seenu démocratie te mu ànd ak gëm-gëm bu sax ñu teewlu ay kàddum ci micro Alioune Badara Ndiaye ak Basile Moné. moo tax li xaw assemblée ci déclaration politique générale bi ñu mujj koo def. parce que nit ki booy waxtaan ak moom ci njekk ak teraanga te bëggu laa déglu mais nga wone sa jikko parce que ñu ñëpp am jikko loolu buñ demee ba sa simir bi bu dee ay jaay dëgër bopp ñu gën ku nekk wane sa dëgër bopp mais loolu njiit du wone ay fayanto mbala dëgër bopp parce que boo jiitee yàlla daf la tànn donc dafa am taxawaay boo xam ne moom moo la war mais di wone genre soxor loolu je pense que baaxul sax si njiit donc na nguur gi delloo si waat xelam parce que Pape Alé mu dee seen loxo du baax si seen taarix loolu seen taarixu Sénégal non seulement mais ñoom seen nguur ñu ne journaliste moo dee seen loxo loolu musiba naaru laay la donc nañ ko éviter fexe ba mu génn si kaso bi te Ibrahima wax na ko delluwaat ko si kaso bi jëlee ko clinique delluwaat ko loolu gisuma ban intérêt lañ ci am parce que grève de la faim baaxul boo ci defee benn ayubés ëpp na léegi mu def ñaari ayubés te bu fekkee ne dàqaluñu grève de la faim boobu Pape Alé Niang di def musiba naaru laay mën na ko cee fekk te loolu vraiment ñaanuñu ko yàlla. jërë ngeen jëf mbokk yi doon bàyyi xel xibaar yi looloo ci gënoon a fës ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg incha allah.